أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، ينبك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من seen mbokk Abdoul Aziz Touré fii ci Fass maa leen di nuyu. bëggoon a waxtaan ak yéen tuuti ci mbir mu itteel. mbir mooma mooy waxtuy julli yi. julli ku nekk xam na importance bi mu am ci lislaam, waaye it julli bi ko yàlla santaane da ko wutal ay waxtu. mu wax inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. sunu borom yàlla dafa wax ci alquran ne julli doon na lu ñu waral ci jullit ñi ba noppi wutal ko aw waxtu. bu fekkee ne bii nag julli dafa war, te julli du caa gën waxtu woo ko defee rek mu baax, dafa am waxtu woo xam ne ci lañ ko war a def. bu julli waree rek xam waxtu woowu day daal di war. xam waxtu woowu nag ci laa ñëwoon bëgg nu waxtaan ci, ndaxte ci biir Sénégal xaw nañoo am tumuranke tuuti ci li mu nuru bokk. xaw nañoo am tumuranke ci xam waxtu julli. loolu tam andi na ay wuute. am na ay heure julli yu bari yu génn ci biir réew mi. yii di wax heure julli bu fii la, yee di wax fee, yee di wax fee. ma bëggoon laabiire sama bopp, laabiire sama mbokki jullit ci leeral ay yoon yoo xam ne du gudd torop te du jafe torop, yoo xam ne ku ko dégg te xam ko da nga mën a calculer sa bopp heure julli yi ci réew moo mën a ne incha allahu taala ci dat bu la sopp. loolu doonul lu jafe. bindoon nañ ci ab téere bu gàtt tudde ko Fathul Mun'imil Jalil fi taxwili xadiisi imaamati Jibril. téere booba day jàngale xadis bi nga xam ne ci la sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale heure julli yi. xadis booba moom la indi. ay xadis yu bari moo ñëw di jàngale heure julli, waaye ba ca gën a wér bokk moom la indi. bi nga xam ne Buxaari yi nee na moo gën a wér ci xadis yi jàngale waxtu julli mooy xadisu imaamati Jibril. xadis boobee moom laa indi ci téere boobu, daal cay jàngale nag nu ñuy def ba waxtu yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu soppi ko ba mu doon ay waxtu ak ay minute ak seconde. bi maanaam nu ñuy taxwiile waxtu yooyu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam te exprimer ko ci ker ak ci jant bi bu sow wala bu sa waxtu fàddu. yoon yi ñu war a mën a jaar ci xam-xam ba xadis boobu di nga xam ne ab texte la. yoon yi ñu war a mën a jaar ba soppi ko mu nekk ay heure ki minute ki seconde, te ñiy calcul heure julli yi di astronomie ci àdduna bi ci yoon woowu la ñuy jaar. yoon woowu moom laa jàngaloon ci téere boobu ñuy wax Fathul Mun'imil Jalil. gannaaw bi moo ko jàngalee ba noppi, kenn ci samay kilifa santoon ma naa ko tekki ci wolof, muy sunu xalifa ba tey sunu mag taxawoon ci nun taxawaayu bàyyi di alxaaji Malick Touré. yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko te xare ko aljanna te yegg ko ca martaba yi gën a kawe. maa ngi fàttaliku ne daan na ma faral di sant may jàngale ma di ko tekki ci wolof. téere boobu dafa maa waxoon ne naa ko tekki ci wolof, moo taxit tekki woon naa ko ci wolof, def ko ci benn selerom. te itam ci bi ma koy tekki jàngale waale naa ca loo xam ne ku ko bëgg a appliquer, ku ko bëgg a tatbiq, ku ko bëgg a def te sa niveau ci xisaab ci calcul fa mu war a àggu fa, nan nga war a mën a def
ba jëfandikoo machine à calcul yu simple yi di jar 2000 francs, wala bu fekkee da nga am ordinateur nooy jëfandikoo Excel ba mën a def calcul yooyu. loolu lépp indi naa ko ci téere ba. téere boobu kon am na fi ci arab mi ngi circulé ci loxoy mbokki jullit yi, waaye itam tekki naa ko ci ay wolof mu nekk ci benn CD-ROM, nekk itam benn fichier boo xam ne bii ku jokkoo ak sama secrétaire Maodo Dieng incha allahu taala mu jox la ko soo ko ittewoo ci wolof yu leer la. amma li may proposé tey mbokki jullit yi moom mooy dama bëggoon seet équation yi nga xam ne wala calcul yi nga xam ne moom dafa jëm rek ci nu ñu war a mën a calculer heure yi julli yi ci waxin woo xam ne du gudd lool. xam naa ne du yomb sax pour bu gàtt gi ndax importance su mbir mi ak lim laaj ci xam-xam ak niveau bi, waaye kon ma ne boog du gudd lool te du jafe lool tam. waaye nag foofu moom ñi ma ciy waxal bokkul ak ña may waxal ca téere ba dama ci doon wax ak ñi jàng arab. tekki wolof ba it dama ci doon wax ak xëy na ñi jàng arab ak te dégg wolof. bi yoon nag dama cee bëgg a wax ak ñi nga xam ne jàng nañu ci français wala ci anglais loo xam ne lii xam nañ ci mathématique, loo xam ne li ñuy wax calcul trigonométrique maîtriser nañ ko, xam nañ ko, équation yu simple yu gàtt mën nañ ko tekki. ñooñu laa bëggoon bu fekkee am na ci ñoom ab lim boo xam ne itteel na leen ma créer benn groupe WhatsApp wala benn groupe Telegram wala Facebook bu leen ci soob rek, wala ñu boole yëpp jàngal fa ñooñu, dajale fa ñenn ci ñooñu jàngal leen nu ñuy calculer heure yi julli yi ba nga xam ne date bu leen neex ci dëkk bu leen neex ci àdduna bi dinañ mën a calculer heure yi julli yi incha allahu taala ci niveau boo xam ne day tolloo ak niveau yi ñu koy calculer ci monde bi ci astronautes yi. loolu mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a proposer mbokki jullit yi. ma bëggoon ngeen tontu ci WhatsApp yi bi ngeen xam moo di 77 418 28 19 ci yéen ñi nga xam ne loolu intéressé na leen te yaakaar ngeen ne jàng ngeen tuuti ci français wala tuuti ci anglais loo xam ne li ay équation yu simple yoo xam ne du doon ñaari inconnu, benn inconnu dong lay doon, lu tuuti lu yomb lay doon. daanaka ñu nekk ci primaire, du ma wax ñu nekk ci primaire waaye kon boog mën na ñu nekk ci moyenne sax danañ ko xaw a man. ñi nga xam ne seen njàngu français àgg na foofu. nun jàngulu français de déedéet arabe la ñu jàng, waaye nag débrouiller bëggal nit ñi seen njëriñ moo tax dañu jaral ñu débrouiller jéem a làkk ay français yoo xam ne xam naa français njëlaxaar lay doon. xam ngeen français njëlaxaar mooy français ku déggul français. man dégguma français te loolu aw ma ci complexe. sama ñàkk dégg français aw ma ci kersa aw ma ci complexe, man dégguma français waaye nag dégg naa wala fii ma nàmp. arab it mën naa cee wax sama soxla alhamdulilah rabbil alamin, waaye nag ngir bëggal sama mbokki jullit yooyu njëriñ dina ma jaral ma daba daax ay làkki français yoo xam ne dinaa ci mën a jàngale ay équation yu simple yoo xam ne dina yomb te du gudd lool ba nga xam ne ku ko déglu boo ko toppee ba mu àgg leçon par leçon bu ci yàlla àndee man ngaa bañ a laaj te kenn lu jëm ci heure julli dëkk boo nekk yaa koy calculer sa bopp ci dar bu la neex incha allahu taala. kon boog ñi nga xam ne ñii yaakaar nañ ne niveau bu simple boobu ci français ak ci calcul trigonométrique ak ci math am nañ ko te jarul ragal ndax jafewul. mën nañoo bindu, il faut nag ma am ab lim bu ko jàpp. mën nañoo bindu bi tu weesuwul nga yónnee ci WhatsApp bi ma joxe ni 221 00 221 418 28 19 di nga jot sama secrétaire nga yónnee ko rek ab message buy wane ne yow mii day dangaa bëgg bokk ci groupe bi jàng astronomie wala bi jàng nu ñuy calculer heure yi julli yi. bu ko defee am na benn groupe spécial bu ñu créé pour loolu boo xam ne day jàngale loolu. bu ko defee kon secrétaire bi dina la daal di ajouté, dina la daal di dolli ci groupe boobu. su ma amee nag ci groupe boobu ab lim bu doy ñu daal di tàmbali njàng mi incha allahu taala. loolu daal mooy li nga xam ne amoon naa ko ci xalaat di ko tasaare ci biir mbokk jullit yi. bëgg a xam kenn ku nekk ci yéen lu ci xalaatam, lu ci waaj di tontu rek mën naa tontu ci numéro bi ma wax nii. maa ngi leen di déglu. yal na yàlla defal lu tawfiq
bu fekkee ne bii doon na loo xam ne suñ ko defee da doon ak jaamu yàlla te dana jëriñ jullit ñi jëriñ xeet wi waa diine ji jëriñoo ko yal na ko yàlla dogal te jàppandal ko su fekkee ne buñ ko defee nag du doon ngir yàlla wala du am njëriñ su boobaa yal nañu yàlla génne ci lu dul ngir yàlla génne nu ci lu amul njëriñ te jéemale nu ci lu am njëriñ ndax dund gi dafa xat te dafa gàtt te lépp ay responsabilité la lu ñu war a sànk amu ci yal na yàlla nangul nu te tawfiqal nu maa ngi nuyu ñëpp di jégalu ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.